yàlla daan na léegi yéen ñii doon kërti ci 63 ans yi kaay leen toog leen ne dama leen di andil juddu gu bees yéen Sénégal juddu gu bees googu mooy 63 boo ci dindee 18 boo ci dindee xayu xam nga américains yi arabes yi français yi diine l'islam ñëpp d'accord nañ ne ku am 18 ans bokk nga ci àdduna boo tooñee dañ laa war a tëj pourtant boo jëlee xayu muy dund boo ko minti àddadee 18 la lay jox léegi 63 dindi ci 18 45 ans lay des kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 45 ans de majorité la dund maanaam 45 ans yoo xam ne majorité maanaam ci lu mu def ci responsabilité loolu la dund 45 ans yooyu na ngeen xam ne président Bassirou Diomaye Faye la 24 mars gi ñu watee jox ko réew mi bis boobu jour par jour ci la am 45 ans maanaam la 24 mars bañ watee ba ca minuit ga ci la Bassirou Diomaye Faye at par at jour par jour ci la am 45 ans 45 ans boo ko adadee mooy aadama 45 laa wax mooy limu aadama mooy ki fondé doomu aadama yi maami ñëpp kon Ousmane Sonko mi tànn Bassirou Diomaye Faye xamul woon loolu sax moom boo demee Macky Sall mi yóbbu élection yi jox ko ci datu anniversaire u Bassirou Diomaye xamu ko woon sénégalais yi wate xamuñu ko woon mais yàlla moo ñuy jàngal wa ka ayyin min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun yàlla day def kiimaan yu rëy mais man nga koy romb subaa ngoon doo ko gis moo tax yàlla toujours mu naan boroom xel yi laay waxal wala mu wax ba noppi ne in kuntum taqiloon bu fekkee xellu ngeen rek di ngeen xam li ma wax kon lii ma wax nii mbiru baatin la yoo xam ne nekkul lu hasard lan lañ ciy déggee mooy kuy jaar ci gaal gi naqari na nga jàpp ci procès Pastef gone yii di dee ci géej gi ku mu naqari rek nga bëgg mu faju jàppal ci procès bii ñii di wasin ci hôpital yi di am doom di faatu wala ñàkk gu metti gii wala ñàkkum xëy mi wala leneen ak leneen kum naqari Sénégal nga ne da ngaa bëgg mu faju tamit dëgg procès Pastef a ngi nii ñëwal nga jàpp ci tañ bañ koo yemale ak 63 ans yi ñu weesu ñu judduwaat juddu gu bees xam nga lu tax yemale Sonko ak ñi nga xam ne dañ di politique li ko war a wuutale mooy mi ngi mel ne nga jàpp sàcc nga dàqub sàcc ba la doon sàcc dàq ko ba jàpp ko ne ko yaag sama yaay yam di ko yemaleeg sa yaay loolu doo nga lay yem sa yaay dafa def sacrifice pour nga juddu pour ngay dund sacrifice bi mu def pour ngay dund ba kanam xajoon na ci sàcc bi defalu la benn sacrifice daa toog di la xool ba gis li nga gën a baax le mu ne ko coppet daw dem Doha xaw ma Maroc akara xaw fii nu mu tuddati Marrakech la dem tëdd kon sàcc bi ak sa yaay ni ñu wutee ci jëmm yow ci jëmm ci sa intérêt noonu la Sonko wuuteeg Macky Sall parce que fii ku nekk Sonko xam na ne def na 34 jours de grève de la faim ba kanam mënoon na cee des moo battre record yi adduna bi yëpp ñi def grève de la faim Sonko moo battre record bi ñi ko weesu ñëpp dee nañ ki def loolu perte liggéeyam ñu presquité ko dóor ko dal ci kaw yi doomam dal ci kaw ay jabaram dal ci kaw ay xaritam ba Abdou Guité naan tooñ nañ la tooñ nañu sa njaboot tooñ nañ say soppe dëgg la kan lan moo taxoon Ousmane Sonko di ko def est-ce que oto la est-ce que kër la est-ce que defu ko woon lu dul Sénégal gii ay nag duñ ko defar ay xar duñ ko defar ay bëy duñ ko defar ab sénégalais koy defar mu jàpp ne sénégalais boobu moom la sacrifié wu pour peuple bi am li mu bëgg pour li ñëpp bokk ñëpp jot ci mu juraloon ko loo xam ne mën naa jël bakkanam kooku mooy koo xam ne mën nga koo présenter en tant que sa yaay parce que def na effort bu ko mënoon a rey pour nga dund Macky Sall nag ak yeneen politiciens yi ko jiitu yëpp yamale naa leen ko sàcc bu la xool ba jekku la nag ndelli li nga yor di daw parce que mosuñoo def benn effort pour démocratie sax Sénégal mosuñoo def benn effort pour pauvre bi génn ci pauvreté am seddoo alal politique tappale rek lañ fi nekke woon kon buñ leen yamale ma jeexale ko rek ci benn paa boo xam ne daa yor ñetti jabar daa di jéng ci jenn jabar ji lool muy ñetteel bi lool rek maanaam waa dëkk bi dajaloo daan ne léegi daal paa bi dañ koy yedd na parce que lii daal jaadu biñ dajaloo daal di ñëw ci paa bi ne ko daal fekk paa bi toog ci taatu garabam di waxtaan ñetti xaram a ngi tëdd nee xaj baa ngi tëdd nee ñu ñëw ne ko daal góor gi dañuy waxtaan ak yow ñu ne kii mooy chef de quartier kii mooy imam mu ne waaw léegi maa ngi leen déglu ñu ne ñun daal dañoo seetlu ne da ngaa jéng ci sa jenn jabar ji ba mu ëpp ñu bëggoon nga yamale leen
nga yemale sa jabar yi daal di jàngi aaya ak yooyu paa bi ne jërut jàng aaya xaar leen daan ne aawo bi diw aawo bi wuyu xam naa aawo bi yaay Fatima la boo muy tuut daan ne diw mu ne waaw mu ne ko kaay ñëpp a ngi toog de mu ñëw mu sëgg ci moom mu ne ko demal andil ma sama satala gi damay jàpp aawo bi dem andi satala gi ñëw jox ko mu jàpp ba pare ñëpp a ngi toog di xool rek mu daan ne diw mooy ñaareel bi xam naa mooy faala faloor boo muy tuut daan ne ko ñëwal ah mu ñëw mu ne ko léegi yow dama andi ma sama sijaada gi may jàpp gi may jullee ñaareel bi dem andi sijaada gi daal di lal mu des ñetteel bi mu jeng nag diw est-ce que du ngoone Saliou sax mu woo ñetteel bi diw ñetteel bi daan ne ko wax kurus gi nga may indil ñetteel bi dem rek xaj bi jóg topp ci ñetti xar yi te doon jóg topp ñetteel bi mu ne imaam waxal ak ñii buñ bàyyee jeng ma bàyyi jeng waaw waaye li ma ciy dégg mooy ndegam xar boo baaxoon ci moom dëgg du la yemalee te kenn da lay bëgg xàmmee la xaj boo baaxoo ci moom dëgg mu xàmmee la boo jógee mu topp la waaye sàkkaa kon nit te xar ku bonoon ci moom dëgg bu la gisee daw xaj boo bonoon ci moom dëgg di ko dóor di ko dàq bu la gisee daw dafa am lum ñu wan te loolu lu ñu teg suñu baaraam la Sénégal manqué na lu ne waaye manqué wuti politicien moom politicien rek ak toog télé bi mbappi ak diggaate politicien boo xam ne ci benn fan def nga lu mën a jël sa bakkan pour sauver Sénégal loolu ci Ousmane Sonko lañ ko gisee te preuve mooy ni mu jëlee nguur xañ ko Guy Marius Sagna xañ ko diw yoo xam ne maanaam mën naa am sax ñoom la gën a xaritool ka Jomaay ñoom la gën a mbokkool ka Jomaay ñoo bokk raison ñoo bokk lépp mu xañ leen ko jox ko Jomaay mi nga xam ne jàpp na ne lim koy dénk mérito na ko te mën na ko wax dëgg yàlla Ousmane Sonko juumul ci liñ ko dénkoon man nag gaañu laa yërëm parce que ñoom ndeysaan dañoo amul temps wu settantal Pastef mënoo jël militant bi gën a ndaw dóor nañ ko rey ko suul ko tëj ko kaso mënoo bàyyiloo benn militant Sonko benn militant Pastef boo mën a bundu xataal wala nga def ko dara ba mu bàyyi Sonko amul léegi nga ne romb nga militant yi da ngay dem ba ca njobaxtan la Ousmane Diomaye Faye mi nga xam ne boo nee Sonko na Diomaye nga ne léegi Diomaye ngay teg xel daal pour mu bàyyi Sonko xam nga ne yeewuwu leen bu ngeen yeewu woon ngeen jàngat ci 2000 détenus yi nga xam ne dañoo génne kaso biñ génnee kaso est-ce que bàyyi nañ Sonko kii dafa ànd ak magam démb mu ne ma damaa génne kaso maag Sonko ñoo bokk benn jour buñ génn kaso ma ne ko ku njëkk a génn mu ne damaa génn 30 minutes Sonko génn ma ne ko bi nga génnee noo def mu ne damaa dégg ñu ne Sonko génn na demul seen kër de daa daw gàttandu ji Sonko gunge ko ba Sonko egg këram ba àgg kër si de kër góor gi nee na doog a dem ñibbi moom ci ku def 1 an prison kon loolu waykat bi naan maag yow séquñu bàyyante ñoo Sonko dañoo séqut ay bàyyante na ko gaa yi xam te noppalu bawun ko tey bawun ko ëllëg Sonko bu bawoon sax ñibbi Casamance ñu fekk ko fa bawun ko de parce que lim ñu wan amul benn politicien bu ñu ko mas a wan te muy dëgg ñun xalamaluñ ko tagguñu ko waxaluñ ko lu dul dëgg parce que ay kilifa lañ mais li may wax ay bis la ay jour ay événement dellu leen ci ngeen xool ba xam Sonko milité na ñu koy di tudd beneen politicien fii ci Sénégal kon dama koy jeexale rek kon ci Abdou Mbow parce que bëggoon naa koo wax rek mu yaru te dal te yemb man Abdou damaa yaakaar ne daa gëj a sangoo xàmb ya ndax boo toogee naan président de la république day ngandalu kooku te ngay wooyee sa bopp homme d'état cela veut dire que mooy benn boo wéree yaruwoo te wéree di laa ko gën a teg parce que boo mënee nekk ak nit yàlla fal ko président de la république sa xol mënu ko nangu da ngaa dof man dama koy jàppe ci ñu wérul ñi parce que nee na président day ngandu la naan damaa woo président assemblée wax naa ko lii Diomaye ngand lu Diomaye day ngand Diomaye ngand la ngand
Jomaay moo juddoo ca njagañaaw du alali baay du alali yaay du dara volonté ak jàng nangoo jàng moo ko may bac mu ñëw Dakar nekk université volonté ak jàng moo ko may mu def concours nekk inspecteur impôt volonté ak bëgg réewam moo ko mbooleek Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso 1 an sëqatut jooyut ba mu génn nekk président de la république kon kooku booy wër ngand Diomaye ngand la Abdou Mbow nag man damaa xamut ba nit ñi amee bac moom lu mu doon xoole bay dem université di cartouché ah yow koo xam ne buñ ne woon liggéeyee tax nga jiite nit ñi doo jiite kenn ndax liggéeyoo buñ ne woon xam-xam yi tax nga jiite nit ñi doo leen jiite yow ñi ngay jiite Macky Sall da leen laa forcé mais bu doon xam-xam wala charisme wala base politique wala jaar-jaar Abdou Mbow du jiite dara parce que yow nooy nangoo Abdou Mbow ne moo jiite groupe parlementaire u Yewwi waa benn APR ñi lay indi ngay ñëw nga indaale Seydou Gueye kay bokkul ci groupe parlementaire bi du député waaye da ngaa déggut français Seydou Gueye lay waxal français bi nga wax wolof loolu kay foofu la yambareyam léegi nag muy ngand lu naan maa annulé réunion bi wóor na yàlla bu ko waxaatee danañ ko porter plainte parce que yow mënuñu ne di la fay suñu xaalis mardi du férié Abdou Mbow ne da koy férié naan mardi kenn du ko fi defee ndax tam xarit ji la ana yow homme d'état tam xarit lu ci sa yoon mu naan noo tam xarit ji bu waxatee duñ liggéey parce que nangam da noonu la demee léegi nag li ma koy wax foofu lu gàtt la mooy moom mënul Macky Sall def ko député dong mu ne day loyal ak Macky Sall ba ku ko tudd mu jóg dégg nga Macky Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko def ko lim ko def tey muy président de la République mu ne léegi Bassirou Diomaye yow moom bu loyal ak Sonko waaye man mi nga xam ne sagaru député laa bàyyil ma loyal ak Macky Sall Abdou Mbow saa yoo bàyyee Macky Sall ba mu am 50 ans la Diomaye di bàyyi Sonko yéen a ngi ñaan loo ko xërëm nag waaye dem leen muñ gis nga nit buy lu néew ñaqam di liggéey te yàlla tax bu la tooñut mënuloo ko dara dem leen ngeen tëdd nelaw Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko seen ànd bi yàllaa ko lal ak yonent bi ak njub li may tëjee mooy patriote yi nga xam ne nag def nañ ay sacrifice xeexal nañ Sonko xeexal nañ Diomaye xeexal nañ Sénégal xeexal nañ ba toog nañ xam ne lenn rek doy na gàllaaj mooy Diomaye moom du dof waaye Sonko du baadoo la loolu nag wax bu ëmb lu bari la Diomaye du dof nandite la waaye Sonko du baadoo la waaw benn erreur dong nag la Diomaye def ci 100 jours yi mooy te loolu séeréer yéema ko yóbbante nag ndax Sénégal séeréer sépp rus waaw séeréer si ñëpp rus parce que yow mënuñu ñun bi ñuy xale bu ñuy lépp mburoog soos séeréer la ñuy wax Diomaye falu matul 100 jours muy xeex ak boulangerie yi naan day wàññi mburu vraiment séeréer si nee nañ loolu moom wàññi mburu mi kontaan nañ ci mais mënoon ngaa nag bañ a xeex ak boulangerie yi mais nag damay wax séeréer si ne leen Diomaye dañ koo conseil bu baaxul mooy Serigne am njóobeen la fal ministre commerce Serigne Gueye Diop moo ko xelal ne ko nañ wàññi mburu mi parce que yéen dañuy def seetluwut Serigne bi muy wax annoncé wàññi mburu mi ndund gi Serigne day wax bu ñuy wax dañoo wàññi ciment bi day këj danaan ciment bi wàññi nañ ko këj fer bi day këj ne wàññi nañ fer bi mais bu egsee ci ceeb day ree rek daan ceeb bi wàññi nañ ko de kon nag jataay bi dafa tàng vraiment te amul micro haut-parleur ni ma doon yuuxoo dafa metti ci man ba pare ñi doon wax ci ginnaaw daa xawoon a bari tax na teewlu wuñ li ñu doon wax dëgg waaye daal ak lu mën a xew mooy li ñu wootale woon fii daal mooy ñun bilan bi ñu doon def mooy bilan immatériel bi nga xam ne am na bi Ousmane Sonko duggee ci politique ak tey rawatina bi ñu jëlee nguur gi ak tey te wax naa fi ay jour ay événement ay mbir yoo xam ne ku ko weddi nag mu ngi xaar loo fiy teg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.